مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. rot na ci hadis yonent sallallahu alayhi wa sallam wana na ne ku taxaw arafa bu jant ba soxee sonaak say bakkaar te borom xam-xam bu jëfe rek xam-xamu zahir moo gën kaaba ga moo gën arafa ci lu dul benn uuti ci téere yi ñëpp daje nañ ci ne borom xam-xam bu jëfe lam xam moo gën kaaba ga moo gën hajarul aswad lu gën kaaba ga gën hajarul aswad moo gën minnan ak arafa lépp lu gën kaaba gi gën arafa gën hajarul aswad moo gën arafa moo gën ak minnan ak musdalifa kon waliyu yi nga xam ne mooy kaamilul waxti waxtu wi mooy aji mati waxtu wa te soo xamul luy kaamilul waxtu mooy waliyu yi nga xam ne darajaam ak yonent dafa wii mu tudd waliyu la moom waliyu loolu mooy kaamilul waxti yonent firi na ko sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Tidiane firi na ko Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu firi na ko yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa ne kuntu nabiyan aaliman bi nubuwati wa aadamu bayna almaai wa tiin Cheikh Tidiane ne kuntu waliyan aarifan bi wilaayati wa aadamu bayna almaai wa tiin seetal nekk seen diggante wax yi de seetal nag li nekk seen diggante wax yi yonent daf ne kuntu nekkoon di ab yonent waaye aaliman la wax de waaye kat moom aaliman la wax Cheikh Tidiane ne aarifan ban fasale moo nekk ci diggante ñaari wax ni yàlla mën nañ ko tuddee aalimu waaye mënuñ ko tuddee aarifu aarifu mooy loo xam ne ak ñàkk a xam daf koo jiitu woon bi koy xamat yonent sallallahu alayhi wa sallam jëkk ba muy jàkkeeku ak génn ci saatul aliya moom jëkk ba muy jëkkeeku ak di génn ci saatul aliya ba mu ca nekkee ca nekkin wam ca war a nekkee moom ca nekkin wam ca war a nekk terewul xam na ne ab yonent la moom terewul doon boole mu xam ne yonent la moo tax mu ne aaliman bi nubuwwati loolu moo tax mu ne aaliman bi nubuwwati Cheikh Tidiane tam mu ne aarifan bi wilaayati xadmu lambiyaay ak xadmu lawliyaay ñoom rek ñoo jagoo xam ne waliyu lañ ak ki xam ne ab yonent la te nekkaguñ ci àdduna ñoom rek ñoo jagoo xam ne ab yonent lañ wala mu xam ne waliyu lañ te booba nekkaguñ ci àdduna bii dikkaguñ ci amul benn maftuwa alayhi bu xam ne waliyu la jëkk ba muy dëkkal maftuwa alayhi bu xam ne waliyu la njëkk ba mu nekkoon maftuwa alayhi mosut a amuk loolu mos da amuk amul benn ko xam yàlla xam ne mi ngi ci péyeb yàlla xam ne ma nga ca péyeb yàlla ba lu mooy gannaaw bu mu àggee ci yàlla rek buy àgg ci yàlla rek daal di xam ne mi ngi woon ci péyeb xam ne moom naka jëkk ni ci péyeb yàlla bi waaye mënoo wan mukk ku àggul ci yàlla moo xam ne mi ngi ci péyeb waaye mënoo wan mukk kat ci àggul ci yàlla da xam ne moom ci péyeb yàlla bi la nekk ndaxam sax mënu ko xam ndaxam sax nekku ca ndaxam sax day nekku ca waaye dëgg-dëgg génn koy waaye dëgg kat génn ko kon ci la nekk waaye ana yëgg ji nag ji xaane nekk gi kon kaamilul waxti ma del mu del si ñaari mbubb la rek la bii ak yonent la bii ak wilaaya la bii wilaaya la waaye kenn mënu koo xam waaye kat ñaari mbubb yi amul boo ci mën a xamee boo solee bii di yonent de boo solee bii de moom ak yonent la boo solee bii di wali rek boo solee bii di wali boo solee bii di wali rek boo solee bii di wali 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 boo solee bii
kon kaamilul waxti kon kaamilul waxti la ab yonent doon jëriñ la yonent doon jëriñ moom lay jëriñ ci jamono moom lay jëriñ ci jamono te yonent ko ëpp ak tëbb te yonent ko ëpp ak tëbb kat waaye mën naa ëpp ak talli ci mbindeef yi waaye mën naa ëpp nag ak tàlli ci mbindeef yi loolu mooy baaxal yàlla loolu moo di baax ak yàlla dëgg danañ gis wali yoo xam ne dana gis wali woo xam ne mu xoote mu xoote mu gën a yaa xoote ak ab yonent mu gën a yaa ab xooteeb yonent loolu ñu bëri gis nañ loolu day ñu bari gis nañ ko ku leen di seetantalal na xam taxut mu jot darajaay yonent ndaxam day taxut mu jot moom darajaay yonent waaye tuuti bu doob yonent waaye kat tuutee ko dina doon yonent waaye ndeysaan mbubb yéen tuddee ak yonent jeexam waaye day daan mbubb yéen tudde xoona yonent moom rek a jeex waaye lañ doon liggéeyloo yonent yi moom lañ ko liggéey waaye lañ doon liggéeyloo yonent yi moom lañ koy liggéeyloo moom lañ doon tasarafloo yonent yi moom lañ ko lañ doon tasarofaloo yonent yi moom lañ koy tasarofaloo te sax am na beneen siru te it beneen siroo bi ci nag yëgulu ne dëgg yonent ba yëgoo ne dem na yonent bi mooy masdarul wilaya ak masdarul nubuwa mooy masdarul wilaaya ak masdarul nubuwa nubuwati yëpp a ngi ci dënn la yëpp mi ci dem na yonent bi waaye wilaya ga ëpp doole waaye kat wilaaya ga ëpp doole wilaya ga amul limite ndax wilaaya gi moom amul benn limite nubuwatu ga am na limite nubuwatu ga moom xam ne limite bit na ne moo leen taal ñi feeñ jiitu ko bit ne moo leen taal ñi ñu feeñ feeñ jiitu ko waaye waaye nag seen lim ba jeex na seen lim ba jeex na lan mooy lima wilaya yi lan nag mooy lima wilaaya bi kon yonent sallallahu alayhi wa sallam kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dënn ba dënn ba mooy gongeeku waayam nubuwa mooy gongeeku waayam nubuwa mooy gongeeku waaye wilaya mooy gongeeku waayam wilaaya moo amee tëbbëg yonent yi moo xamee tëbbëg yonent yi moo amee tëbbëg wali yi moo xamee it tëbbëg wali yi waaye doole wilaya ga ca xol ba moo ëpp doole nubuwa waaye doole wilaaya gën a xol ba teg moo ëpp doole nubuwatu ga bon nag kaamil comme kaamil waxtu leneen la kon kaamil waxtu daal leneen la bon moom ngeen di siyaare kon day kooku rek ngeen siyaare man siyaare wu leen ma de mu ne moom bii la siyaare wu leen ko man dama ànd ak yéen di siyaare mu ne moom dafa ànd ak yéen di siyaare maa ngi ànd ak yéen di siyaare mi ngi ànd ak yéen di siyaare waaye jàpp mu mukk de man ngeen di waaye moom jàpp mukk nga ne ma ngeen siyaare bi ma del si ci muridu saalix mu del si nag ci muridu saalix mënta ànd ak mën da ànd ak lu mooy lu mooy koo xam ne koo xam ne لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم ruuxul adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete ruuxul adab TV mooy dundal xol yi